xam nga Alhaji Amadou Dembou Sokone bi muy ndaw fa sawaron ci xam xam mu ñu sécci ci dil hasbani né na fan yoyu sax mi ngi yek ci mom di sa yu yaram ba gannaaw gi la dégg ni dafa tëtt mu ne ko goor gi man dal dama la bëggoon am ay laaj yu ma la laaj bi muy jëkk a wax mooy loi bi tubaab yi wote mu abolir l'esclavage est ce que sañ nañ ko appliquer ci jullit bu nekk jàmm ma do ni ko kenn sañu ko gis nga jox nit ki conscience li mu doon lu ko ëpp importance amul te ki xasmi ashhadu an la ilaha illa allah wane ni ni benn sàngar rek la am ñëpp jàmmul waaw naka ngay weññikoo te ñu naan la jàmm nga di ko nangu ne ne premier junni nit wër di la door ak di la takk lànkal doo jàmm jaamu kenn rek nga mooy sunu borom gis nga loolu kenn mosu cee mën a génne Sidil Hadj Malick daf daan wax nii nit ñi dañuy fekk ku ñu toog ñu li jàmm te jàmm amul mais benn kawaru doomu aadama ki ni moom moom jàmm bi mënu ko defar mënu ko defar kon nag mbir la moo xam ni bu ñu ci wotee loi yi nañ ko appliquer ñeneen mais du ko appliquer ci jullit parce que jullit ki mësul nekk jàmm abadan abadan mësul nekk jàmm man xam naa ni bu ñëwoon gore fa la nit ñi jooyee di fa jaar ñii di def ni ñii di yërëmtulu daf leen di jippi parce que dafay xam ne aada tax waaye xaqiqa taxul parce que yooyu yëpp théâtre la c'est du théâtre ça il faut le dire moom loolu du ko émouvoir mukk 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 abadal abidé parce que xam na ni jullit mënul nekk jàmm abadal gis nga yooyu nag ku la ni danaa ca àgg te duma jàng dafa nax boppam dañu foog nga xam yu mel noonu